aousubillahi min sheytaan irajim bismillahi irrahmaniirrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Modou Mbacké nekk Anvers moo ñëwaat ak yéen di waxtaan ak yéen ci waxtaanu weeru koor yi di ñeenteelu waxtaan wi waaye waxtaan wi nag tey day sopp ci waxtaan wi weesu woon ndax waxtaan wi weesu woon bu ngeen fàttalikoo ñoo ngi doon waxtaan ci wàllu joxe ak dayo bi mu am joxe ci yoonu yàlla muy jël sa alal génne ko joxe ko ci yoonu yàlla ak tuyaaba ci suñu borom wax loolu lépp leeral nañ ko ci tey nag ñu ñëwoon indi ay point yoo xam ne dañ ko ci bëggoon a yokk. point bu njëkk bi mooy chartu sunu borom nangul la li ngay joxe ndax àjjana yombul te sunu borom da cee diggee àjjana comme niñ ko waxee woon. inna allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kuy joxe sa alal te yàlla tax sun borom dala ciy digg àjjana te àjjana yombul kon comme àjjana yombul nag kon loolee sun borom da cee teg benn charte ma bëggoon fàttali sama bopp fàttali leen ne kii yaakaar àjjana wala yaakaar fayuk yàlla ci la muy joxe mooy ki nga xamante ne nii lam génne joxe ko jëmmi yàlla rek moo tax mooy dimbali ci doomu aadama ngir yaakaar ca fayuk yàlla loolu nag la muy tekki mooy la muy génne di ko joxe na ca jublu ngërëmul sunu borom rek bañ caa dugal leneen ndax nit dana def lu baax ba noppi wëlbati ko yàq ko yàq naka la koy yàqee mooy bu fekkee ne ba mu koy def da caa am beneen yéene bu bokkul ak am ca ngërëmul yàlla rek loolu nag niñ ko mën a misaalee mooy kuy joxe te ngistal tax mooy ba ngay joxe da ngaa bëgg nit ñi xam ne yow miy joxe nga xam ngañ koy xam ak tagg yañ lay tagg ak fañ lay teg bànneex booba nga cay am loolee mooy la nga ci jublu woon sunu borom nee na nag loolee rek nga cay am kon waaye kon yowmal xiyaam doo fa am dara kon ndax ba ngay génne sa alal di ko def àdduna nga ci jublu woon te sunu borom nee na ki bëgg àdduna dama koy jox àdduna ki bëgg alaxira ma jox ko àdduna ak alaxira kon loolu dafa ñëw ci alquran lu bare bari sunu borom nag wax nañu ne ci alquran ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu yàlla te jubluwuñ ci lenn lu dul ngërëmul sunu borom ñooñu sunu borom dana leen fay goo xam ne fay gu amul àpp la wax na it ne ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu yàlla te duñ ca toftal ak lor waaye duñ ca toftal ak ndamu ñooñee sunu borom subhanahu wa taala yowmal xiyaam dana leen fay dugal leen àjjana waaye du ñu am lenn lu ñuy tiit wala lu leen naqari du ci àdduna du ci alaxira muy wallazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala asan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun wax na it ne jullit ñi su ngeen bëggee ngërëmul sunu borom ci li ngeen di def na jëmmi yàlla rek a tax ndax bu leen yàq li nga xam ne moom ngeen def ci lu baax ci wax wala ci jëf wax ni masalul lazina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kon ñi nga xam ne dañuy génne seen alal di ko def waaye bañ koy génne am ci ngërëmul yàlla rek ñoo tax ñu génne ko nee na ñooñe la suñu borom di wax ne ñooñee laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñooñee tamit lay fayee àjjana waaye képp koo xam ne yaa ngi def ngir ngistal wala yaa ngi def ngir leneen jublu ci àdduna suñu borom nee na loolee doo ca am ngërëmam te du la ca fay dara it yowmal xiyaam kon loolu mat naa moytu ndax àdduna jaru ko mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas mu ne yéen jullit ñi bu leen yàq seen saraxe bu leen saraxe ba noppi yàq ko mooy def lu baax ba noppi yàq ko ana nan lay amee mooy bil man man maa def lii maa dimbali diw maa def lii wane ko waxe ko wala kan ko defal nga toog ba benn bis nga ne ko budul woon ak man de nangam ak nangam la ma la defal nangam ak nangam moo tax tey nga yegg si fii wala nangam ak nangam wala ba nga tolloo ci barab sàngam maa la xeetali
bis boo dimbalee nit xëy waxaat ko yàq nga la nga defoon lépp. loolu nag mat naa moytu, ndax nit ku am xel du def lu baax ba noppi ba am ca yaakaar xëy yàq ko. mooy def sa lu baax ba noppi effacer lépp loolee borom xel du ko def. kon may fàttali rek ne sartub sunu borom nangul la jëf ji ngay jëf moo xam ju mën a doon nag, ndax niyatul xasana wal ixlaas dafa nekk charte ci xabul bépp liggéey ci nangu bépp jaamu yàlla. lépp lu nit di def yaakaar ci fayuk yàlla, sart ba ci jiitu mooy mu sellal ko te jëm yàlla tax. kon maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ci lépp lu ñuy def, muy julli, muy woor, muy joxe asaka, muy lépp bépp jaamu yàlla bu nekk nañ ca jiital yaakaar ci ngërëmul yàlla. moo tax nëbbu jëf ju baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci ñi nga xamante ni sunu borom dana leen keral ci ker goo xam ne genn ker du am gudul keram yowmal xiyaam. bokk na ca mu lim ca juróom-ñaar. bokk na ci koo xam ne bu génnee joxe daanaka ci ab ndeyjooram ab càmmoñam du ko yëg. loolu nag li muy tekki mooy boo defee lu baax nga nëbb ko, loo ko gën a mën a nëbb rek moom moo gën. loolu nag amul contradiction ak jëf ju baax joo xam ne da nga koy wane ngir jublu ca nit ña roy ca, ndax loolu it am na. ndax alxuraan moo digle allazina yunfiquuna fi ñi nga xam ne sirran wa alaaniyatan yunfiquuna amwaalahum sirran wa alaaniyatan dañuy joxe ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. kon joxe ci lu feeñ am na. loolu nag lañ ci jublu mooy ñeneen man caa roye bu ko defee nga am ca tuyaaba jooja. waaye li nekk ci biir xolu nit ki moom yàlla rek ko xam. buy génne alalam di ko joxe moo xam lam ca jublu. waaye léeg-léeg nit def ko ba noppi te fekk yéeneem ja selloon lool nga xam ne yàlla rek la ci jublu, seytaane dem ba man ko ba mu génne ko waxe ko. bu ko xesee waxee nag foofu mën na ak aza dugg na. moo tax nag ñuy saa su nekk di jar di ñaan yàlla mu may ñu sellal, ndax li ñuy jëf xamuñu ndax suñu borom nangu na ko mu déet. ndax li tax mooy xamuñu ndax mucc nañ ci seytaane ak i pexeem. ndax seytaane dana xeex ci ak yow ci nga bañ a génne sa alal. bu demee ba lott ci ba nga man ko ba génne sa alal jëme ko ci yoonu yàlla, waaye am na feneen fu mu lay xaare. mooy mën naa dem ba jamono mu fàttali la li nga defoon ne la yow de defkatu lu baax nga, yow kay amatoo benn problème, yow kay moom sa àjjana leer na nangam ak nangam ba nga naagu ca loola. wala mu xiir la ca waxee ko tasaare ko, bu ko defee loola lépp daal di niil. ndax seytaane moom li muy xëy ak li muy gontu lépp ci lu yóbbu doomu aadama sawar rek moom lay xëy ci loolu lay gontu. kon te sunu borom nee nan ko moytu ndax sunu noonu la. beneen point bi mooy julli ak saraxe wala joxe ci yoonu yàlla, ban moo ci gën, génne sa alal joxe wala julli. dañu ko laaj mu nekk laaj bu xaw a naqaree tontu, waaye alxuraan moom képp ku ciy dellu tey sukkandiku ci hadis mën ngaa bañ a juum, ndax diine ji amul làmbatu. moom xam la rek li yàlla di wax ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak mag ñu baax ñi nga xam ne seen borom may na leen nuuraaniya, mooy xamal leen téereem bi. loola boo ci gëstoo rek mën ngaa bañ a réer. waaye booy tontoo am xel nii rek wala ngay tontoo sa bànneexu bakken rek mën ngaa juum. damay wax ne képp kuy jàng alxuraan te koy settantal, ndax di jàng alxuraan di ko settantal di xam li muy firi dafa baax. loolu it suñ borom da ko seedeel borom xam-xam yi tagg leen ne ñi ko ragal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xam. te it wax na ne bu ngeen di jàng alxuraan dee leen ko settantal. te Sëriñ Tuubaa digal nañu it ne doonte benn aaya la, nee na benn aaya boo xam ne jàng nga ko settantal ko moo gën kaamil alxuraan boo wàccee ba mu jeex tàkk. te ñëpp xam nañ ne kaamilu alxuraan nga jàng ko tàmbalee ci alif lam mim ba naas yi la ca nekk ci tuyaaba ci benn araf bu nekk suñu borom dala ciy fay fukk boo ko jàngee. kon loola war naa bari ci tuyaaba. te Sëñ Tuubaa ne benn aaya kon boo ca settantal jëfe ko wala xam la muy tekki jëfe ko moo ëpp tuyaaba kon kaamil bi yëpp nga jàng ko xamoo ko. kon dafa mel ni ñi sunu borom may ñu mën a jàng mën a xam mën a settantal ñooñe lañ am ci tuyaaba buñ ko jëfee ñooy ëppale fuuf ñi nga xam ne dañuy jàng rek jàll. kon boo koy jàng da nga ci topp ko di ko jàng gis nañ sunu borom ci alxuraan muy taqale diggante julli ak joxe ci alal lu bare ci alxuraan.
dama ciy joxe misaal rek dama ciy joxe misaal tuuti rek ndax lépp li ci ñëw ci alxuraan lépp mënuma koo tudd waaye mën naa cee joxe ñaari misaal ñaari aaya yoo xam ne sunu borom dafa leen lënkale boobu nag dafa am lu muy wane lu rëy ci balaa may tontu laaj bi. bu leen fàttali laaj bi mooy julli ak saraxe wala joxe sa alal ci yoonu yàlla bu ci gën. yàlla wax na ci saaru ci suratu shura wax ne wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. booba day tagg ñi nga xamante ne ni dañoo wuy si woote yàlla bi waaye ñi nga xam ne it dañuy taxawal juróomi julli ba noppi di diisoo ci seen biir ba noppi di la leen yàlla wërsëgal ñu di ci génne di joxe. kon sunu borom dafa boole ci benn aaya yi yëpp ma lim foofu li ma fa yitteel rek mooy fi mu tudd julli ak joxe sa alal kon foofu da leen a boole loolu dafa am lu nga xam ne moom lay tekki. beneen bi mooy ci suratul baqara ci tàmbali ba fi mu waxee ne bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalikal kitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. gis nga foofu dafa boolewaat diggante julli ak joxe sa alal mu mel ni benn bu ci nekk ci ñaar yooyu yoon la bu lay yóbbu ci àjjana. li leen di tàqale nag mooy que salaat ci boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne mooy kenuk diine. xam nga ne bu demee ba juróomi ponki lislaam yi ñu tudd ci ginnaaw shahada ginnaaw si baatub seede yi julli moo ci jiitu. borom xam-xam yi bi ñu seetee la ma leen waxoon ca waxtaan wële day leeral lépp mooy que julli ci boppam moo lay teg ci yoon wi te dana la yóbbu ba ca digg ba. waaye kon julli rek ndeke ne nekk di julli loo fonk julli ndeke ne du julli rek mooy yóbbu nit àjjana. waaye loolu nag day ñëw ci tontu bi li suñ borom di fonk julli nga xam ne moom lay njëkk a laaj yowmal xiyaam ndax am na xadis buy wax ne bu yowmal xiyaamee bu ñuy rekle julli la ñuy njëkk a laaj su baaxee lépp baax waaye su yeesee it duñu xool sax leneen la. julli boobu nag lañ leen bëggoon a wax mooy lan bala ñoo yegg ci tontu bi julli mooy li lay jokkale sa diggante ak sa borom. dama jàpp ne nit kuy julli googu bu fekkee amal na ko njariñ day feeñ ci ay jikkoom ndax booy julli da ngay jege yàlla te ci biir julli googu yaa ngi wax loo xamante ne nii bis boo koy ñaan ba yàlla may la ko defe naa ne bu boobaa doo gis ku soxla ndimbal te doo ko dimbali. moo tax képp ku ngeen gis muy julli te du yittey nit ñi du dimbali nit ñi bu ñu soxlaa kooko julleem nga nanguwut waaye des na. loolu doonte jëfe na ndigalu borom bi subhanahu wa taala ndax julli ndigalu yàlla la te Sëriñ Tuubaa daan na wax ne wala wax na ne julli day ndigalu sunu borom la te buur wala ndigalu buur la te def ko dana tax nga juboo ak buur maanaam def ndigalu buur dana tax nga juboo ak buur. kon bu dul dara it loola sunu borom gàll la loo xam ne da nga koo war a def. waaye julli gu nangu moom misaal bi yomb naa xam mooy day feeñ ci comportement nit ki ndax inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. julli day tere nit lu bon di ko ak lu ñaaw te am na jikko boo xam ne jikko bu ñaaw la jikko bu bon la muy nay muy yor alal ba noppi gis ñu ko su aajowoo nga man leen caa dimbali ba noppi téye ko loola jullit du ko def. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min daal di koy giñ ñett yoon ne giñ naa ne kii de gëmut ñu ne ko kan yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne koo xamante ne nii sa biir dafa fees dell da ngaa fanaan sa biir fees dell nga lekk ba suur te am sa dëkkandoo bu dend ak yow boo xamante ne nii réerut bis booba wala amut lu mu lekk nga lekk ba sa biir fees yow fàtte ko wala dimbali woo ko nee na kooku day bu fekkee ne day woote gëm yàlla it gëm yàlla nekkut ci moom. kon loolu leer na ci ne julli li muy baax du mottali lépp
te julli su fekkee baax na ba sunu borom nangu ko it da nga koy gis ca doxinu kookee te bokk moo tax sunu borom day wax saa su nekk ci alxuraan di boole julli ak joxe te waxoon naa leen góor gi nga xam ne ci bani Israil yàlla da ko natt woon mu jaamu juróom benn fukki at sunu borom natt ko wala iblis jaar fa ak la muy sell nekk nit ku baax iblis man ko ba mu njaalo bañ ko yóbboo yowmal xiyam du julli yooye juróom benn fukki at ya mu jaamu yàlla julli ak woor lépp du loola moo ko sowe waaye saraxe ba mu saraxe woon mburu ku xiif mu lekk ca loolee moo ko fegal sawara dugal ko àjjana kon tontu bi dafa mel ni leer na mooy lan mooy que saraxe wala joxe dimbali nit ku soxla moo gënal yàlla fuuf julli li tax mooy an naf'ul mutaaddi mooy njëriñ loo xam ne dépassé na nit ki dem ci beneen nit ndax li ngay def muy julli yi yow dépassé wu la yow daanaka sa bopp nga koy defal te bu fekkee ne dimbali nga nit njëriñ loola day dem ca keneen te ku nekkal jaami yàlla yi sunu borom nekkal la kon loolu ci sama xam-xam bu gàtt dama defe ne loolu nag tekkiwul ne nit ki dafay bàyyi julli jubluwu rek di joxe ñam wala di saraxe rek di liggéey ci alalam di maanaam di jaamu yàlla ci alalam négli sa julli loolu kenn du ko def ndax yàlla bala nga koo jaamoo dara mu nangu ko day fekk lim farataal ci yow nga jiital ko ba noppi kon daal li may wax rek ci gàttal mooy que jàpp naa ne saraxe wala joxe ci yoonu yàlla dimbali nit ko soxla tuyaaba bi mu am lu julli foor joxe asaka wala dimbali nit moom moo ko gën a foor loolu it mën naa dëgërlu ci waxi Serigne Touba ju ñu wax ne moo ko wax mu ne day dimbali maanaam leel ku soxla maanaam nit ku xiif nga jox ko mu lekk ba suur moo gën tabax junniy jàkka te yéen ñëpp xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna képp koo xamante ne nii tabax na jàkka ci kaw suuf tabaxal yàlla ab néeg buñ koy jaamoo kookee sunu borom subhanahu wa taala dana ko tabax la ab pale ci biir àjjana te Serigne Touba nee na benn nit bu xiif nga jox ko mu lekk ba suur nee na moo ëpp tuyaaba nga tabax junniy jàkka kon waxuma laak nag julli fan waaw tabax jàkka rek waxuma laak julli kon loola leer na nañ ñu defe naa ne kon ci wàllu googu bunt bi nag masala la boo xam ne masala bu jafe la ndax daf ñuy yóbbu ci jaamu yàlla yi ban moo ci gën jaamu yàlla yi nag bu ci gën buñ koy tontu dañ koy tontu ci la Ibnul Xayyim waxoon rek ne jaamu yàlla yi bu ci gën donte boroom xam-xam yi wute nañ ci ndax gis nañ fu bëree bari ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jaamu yàlla moo gën afdalul amal am na ci yoo xam ne day tontu ne julli ci waxtoom am na ci yoo xam ne day tontu ne jihaad fi sabilillah maanaam jihaad xeex ci yoonu yàlla am na ci yoo xam ne day tontu ne toppatoo ab miskin jox miskin mu lekk am na ci yoo xam ne day tontu ne as sadaqa kon yooyu yëpp buñ ko dajalee day xaw a nurul ci texte yi lu mel ni am lu xaw a am contradiction waaye amul contradiction benn boroom xam-xam daa boole wax yooyu yëpp ne jaamu yàlla yi ba ca gën mooy la gën a yelloo ak waxtu woowu mooy loolu lu muy tekki mooy bu julli jotee lépp loo mën a jàpp da nga ko war a bàyyi dem julli ci waxtu wa mooy lépp loo mën di def bu julli jotee la gën ca waxtu woowu mooy dem julli ci bu dimbali nit jotee tamit lépp loo mën a nekk dimbali nit moom moo ko gën bu sowe bakken jotee lépp loo mën a jàpp sowe bakken a ko gën léeg-léeg nag bu ñu tasee loolu la ñuy tuddee fiqhul awlawiyaat bu ñu tasee ban nga cay tànn ak ban nga ca war a bàyyi mën naa cee joxe ñaari misaal ndax loolu waxtaanu boppam la misaal bu njëkk bi mooy misaal bu simple la mooy que nga taxawal julli di julli nga gis gone gu ndaw dox ba bëgg a daanu ci ab teen te nga xam ne xel boo continuer julli gi gone gi daanu ci teen bi foofa la gën a farata mooy nga dagg julli ga dem sowe xale ba ndax sowe bakken moo jiitu taxawal julli loolu misaal la ci rek ci ñaari farata bu ñu dajee wala bu ñu dajee ban nga ca war a bàyyi ak ban nga ca war a jiital beneen bi mooy nga toog di jàng alxuraan ak jàng alxuraan ni mu màggee
waaye jàng alxuraan du farata saa su nekk nga toog di jàng alxuraan ci sa biir kër gan ñëw ne salaamaaleykum ndax da ngay bàyyi gan nga mu taxaw nga ne ko xaaral ma yeggali sama kaamil bi wala sama xët wi wala sama aaya bi boroom xam-xam nee nañ la gën foofa nee na nga bàyyi teg kaamilu alxuraan bi dem gatanu gan gi teral ko dalal ko loola moo ëpp tuyaaba fuuf li tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu képp ku gëm yàlla gëm yowmal xiyaam bu la gan dikkalee na nga ko teral na nga ko dalal kon ñaar yu tasee la waaye léeg-léeg dégg da ciy baax da ci dégg lan moo ci war a jiitu moo tax lu nekk daal ca waxtu wa bu ñëwee la fa gën a nekk la nga xam ne moo fa gën a yell nee na loolaa fa gën loolaa fa gën moo tax mbir mi noonu lañ koy déggee ma dem ci ñetteelu laaj bi mooy saraxe li ñu tuddee saraxe ak maye lan moo ci gën maye wax naa ci yoolub saraxe ni mu toll saraxe yàlla ci yoonu yàlla mooy jox nit mu lekk wala fu ñu ko mën a dugal rek ci ay nit di ko jariñoo te jëmmi yàlla tax loolu tuyaaba ji ci nekk kenn xamul ni mu toll ndax wax naa ne lu yàlla dig àjjana moom loolu kenn mënta waxtaan ak lu ko jiitu waaye loolu ànd ak loolu li muy baax muy saraxe nga xam ne saraxe nag buñ koy wax mooy jox koo xam ne daf koo yayoo maanaam daf koo soxla nit ko soxla nga jox ko dara maanaam lu mel ni wax na innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin mooy saraxe ñi mu ñeel mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw dañoo ñàkk maye nag moom mën ngaa may ku la ëppale sax mën ngaa may ku am ba noppi kon ban moo ci gën jàpp naa ne hiba moo gën hiba mooy maye joxe nit ki cadeau fan lay gëne mooy buñ dajee nag ñoom ñaar nga gis ku ñàkk nga war koo dimbali ba pare gis ko am nga yor benn mbir foofu moom xel nanguwut nga dem di jox ko am ki bàyyi ku ñàkk gi naan dama koy may parce que tuyaaba ju bari laa bëgg moo tax loolu li ma waxoon day dellu léegi ci fiqul awlawiyaat yi ndax lu nekk la fa gën doo bàyyi ku ñàkk yorul dara ngay dem di jox ku am waaye bu fekkee ne loolu amut nga yor tey loo xamante ni nga saraxe ba noppi maye dafa ëpp tuyaaba li tax mu ëpp tuyaaba léeg-léeg mooy que dafa nekkul par la force ki nga xam ne amut kooku alal ji nga am yow moom da caa am àq boo ko joxul yow ma xiyaam di nga layoog moom loolu moom mooy saraxe am maa ki am ba noppi nag moom cadeau du par la force waaye cadeau dafa am lu muy def ci ab diggante la muy def ci ab diggante nag loolee daanaka prix àjjana la mooy lan mooy cofeel ñaari nit fu ñu soppantee bëggante te yàlla tax maanaam lépp luy indi mbëggeel ak cofeel ci diggante nit ñi ak indi ak jege loola sunu borom subhanahu wa taala da koo teg foo xamante ne nii dafa kawe lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ne tahaadu tahabbu ne dee leen joxante cadeau dee leen mayante bul gis nit rek mu am ba ne kii nga ne ak kii de soxlawul du ma ko jox dara déedéet nañuy faral toog ba mu yàgg nga jënd dara dem fekk sa mbokkum jullit nga jox ko te yàlla tax bu ca séentu lenn nag nit boo ko joxee dara même bu ko soxlawul mu leer na da nga ko jox rek day am cofeel ci yow ala kulli xaal même sax bu dee sa noonu bu yàggee bokk moo tax ñu digle ñuy mayante ndax mayante day indi cofeel te cofeel ci biir jullit ñi day indi yërmande sa sun borom bu leen di yërëm da leen di dugal àjjana ñoom ñëpp moo tax ci xadis bi ma tuddoon léegi ne yàlla nee na am na ci juróom-ñaar ñoo xam ne danaa leen keral ci ker goo xam ne benn ker du am gudul ker googu yomal xiyam ñam ca tudd juróom-ñaar rek la wax naa ko mooy ki nga xamante ne nii dafa saraxe te sellal saraxe booba ba kenn xamu ko sellal ko kooku tudd naa ko léegi waaye bokk na ca juróom-ñaar yooyu ñu mu tudd mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante soppante te yàlla tax kon te loolu liy indi soppante yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na di joxante cadeau ca la bokk liy indi soppante ci biir jullit ñi mooy di fexe bay mayante kon jàpp naa ne maye lu am solo la loo xamante ne nii ndax maye man li ma la wax léegi mooy mën nga koo jox ku am mën nga koo jox ku ñàkk it waaw beneen laaj bi nag mooy ñi nga xamante ne nii amuñu ndax li may wax ci joxe lépp ci alal la dafa mel ni ki nga xam ne tey amul lu mu joxe
léegi moom nan lay def te liñ ci wax ci tuyaaba lépp mu di ko dégg ndax moom kon du am ci tuyaaba jooju ñu ne ko ankay lu mën a nekk la kay mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg a joxe te amut lu mu joxe kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kookee dana am yéene bu amoon lam yéene woon a joxe suñ borom dana ko bindal tuyaaba donte amu ko loolu nag màggaayu lislaam ak baaxuk sunu borom rek la ndax wax naa leen ne sunu borom moo wax ne képp ku mu jox dalaa nattu waaye képp ku mu xañit dalaa nattu kon loolu bu ko jullit bi xamee dana gën a dalal xelam ñi nga xam ne dañoo bëgg a joxe bëgg tuyaaba te amuñu ko ci joxe ñooñu si bu ñu yéenee te yéene ji dëggu ca ñoom lépp lu ñu yéene sunu borom subhanahu wa taala da koy soppi mu mel ni am nañ ko ba joxe ko sunu borom dencal leen tuyaaba jooja ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa lii nag dafa am firnde ndax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn arabi boo xam ne dafa romb benn montagne bu rëy mu daal di ne montagne bii day bu fekkoon ne or la wala mu doon lekk nee na kon danaa ko séddale nit ñi ñu lekk ba suur naan ba màndi maanaam kon dinaa financer lépp ci yoonu yàlla waaw kooku dafa am yéene arabi bi yorut waaye dafa romb ab montagne mu gis nit ñi ni ñu soxlaa mu ne bu ma yàlla wërsëgaloon ma am lu toll nii ci alal lu toll ni montagne bi kon dinaa ko joxe ci yoonu yàlla ba mu jeex takk séddale ko nit ñi ñu lekk ba suur naan ba màndi yàlla xam na ya'lamu sirra wa axfa moom moo xam li nëbbu ak li feeñ sunu borom yebal sayyiduna Jibril mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee ko ne ko arabi boobu de wax ci xelam ne su ma amoon nangam ak nangam dinaa ko def yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ko de la mu yéene woon ci xolam defal nañ ko la mu yéene woon ci xolam defal nañ ko mel na ni saraxane montagne wurus ci jullit ñëpp xoolal kon tuyaaba jooju ni mu toll loolu rek misaal la ci kon nit ki bu fekkee ne amul waaye am na yéene def lu baax waaye mënu koo def ngir amu ko loolee kon am na tuyaaba jooju loolu nag ci mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala loolu kon ci li ñu bëggoon a leeral la beneen bi mooy moom la ñuy mujjee mooy al infaaxu fi sarra'i wa darra loolu nag romboon nañ ko ci aaya bi nga xam ne moo weesu woon mooy wasaari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin allazina yunfiquna fi sarra'i wa darra yunfiquuna fi sarra'i wa darra'i nag laa bëggoon a leeral fii tuuti rek bu ko defee ñu daal di tëj yunfiquuna fi sarra'i wa darra'i mooy ñi nga xam ne dañuy génne seen alal ci jamono joo xam ne jàppandi na yàlla wërsëgal leen alal ju bare bari amuñu benn jafe-jafe ñuy génne di ca joxe mooy ki nga xam ne day joxe waaye li muy joxe am na ko bari le na ki nga darra nag mooy ci jamonoy jafe-jafe comme lu mel ni jamono jii ñu nekk tey képp ku génne sa alal di ko joxe wax dëgg yàlla def naa ne jamonoy jafe-jafe la nit ki ndax la nga yore kes néew boo gëmut yàlla dëgg-dëgg mën ngaa jàpp ne su ma ko joxee mu jeex kat du ma amaat wala jamonoy jafe-jafe la kon li ma yor naa ko korkoral waaye nit ki yorul lenn lu dul lenn mu jël ko joxe ko te yàlla tax loolee maqaama la moo xam ne mu kawe la loolu it mën nañ koy wax ne waxuma sax nit ki yor lu bari waaye mën ngaa yor tuuti la nga yor kes néew nga sàkk ca joxe loolu tamit ci sarra la bokk nekkul ne nit ki da ngay barile ba noppi barile lu bare doog caa joxe ndax jàpp naa ne ki nga xam ne dafa yor tuuti di joxe kooku bu yoroon lu bari tamit dina ci joxe waaye ki yor tuuti te lu tuuteem loolu du ca génne sax dara joxe ko jàpp naa ne tamit bu yoroon lu bari it yàlla du ko man loo mu mën caa génne joxe ko kon loolu moom lay te ñaar ñëpp nag la suñu borom tagg waaye defe naa ne li gën a metti te gën a ëpp tuyaaba mooy yoroo lu dut lenn lu tuuti nga génn ca sàkk ca joxe ca moo mën naa ëpp tuyaaba ki nga xam ne dafa yor lu bari ba noppi doog caa gën a mën a génn joxe waaye lépp ala kulli xaal yéene moom mooy mottali lépp ku nekk la nga yéene moom la sunu borom di fay kon nag poñ yooyu rek laa bëggoon a yokk ci waxtaan wi nga xam ne mu ngi jëmoon ci al infaqu fi sabilillah muy joxe ci yoonu yàlla kon lépp lu ci jub rek ak ci li weesu woon ak lépp loo xamante ni mas naa ko wax lépp lu ci jub
dañ xam ne ndimbalul sunu borom la. lépp lu ci dëng it ñu xam ne sunu gàtt xam-xam la ak sunu matadi la. ñu ngi koy jégglu ñu koy déglu di ko jégglu yàlla sunu borom mi tax nga xam ne di ci yaakaaram njéggalam di ci yaakaar tamit ak fayam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.